alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina muhammadin il makin. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ci bindi koor gi. bindu tay bi nag ñu jagleel ko lii di ndox yi génn ci doomu aadama, moo xam man yu la wala mas yu la wala wad yu la, muy ñetti xeeti ndox yooyu lan mooy ab atteem ci koor. boroom xam-xam yi wax nañ ci. ñu njëkke ci li nga xam ne mooy man yu nga xam ne liy waral ak génnam yu bari la. bokk na ci doomu aadama bi ci gën a ràññiku mooy doomu aadama bi jaxasoo, nit ki jaxasoo sëy dana waral ndox moomu ñuy wax man yu génn. su génnee ci sëy moom loolu pare nañ ci, wax nañ àtte bi. àtte ki mu génn ci moom te la waral mu génn ci moom muy sëy, kooku leeraloon nañ ko ci suñ bind yi jiitu woon. waaye nag su génnee ci yeneen anam, am na mën naa génn ci yeneen anam yu dul sëy, nit ki jaxasoo. anam yooyu boroom xam-xam yi nuñ ko jàngate nii la. su fekkee ne nit ki dafa gis man yu te la ko waral du sëy, waaye su boobaa ñaari anam mooy mën a am. benn mu doon fo ci ay cëram, doon fo ci kanamam, li ñuy wax al istimnaa, maanaam muy jël di fo ci kanamam, di fo ci sàkkaraam wala xeet yu demee noonu ba ndox génn. su boobaa boroom xam-xam yépp nee nañ koor ga yàqu na. waaye nag du kafaara. moom la muy def rek mooy day fayaat bis boobu ko loolu dal, dana fay bis boobu ba pare tuubal suñu boroom tabaraka wa taala. ndax koor gi liy tax mu jag, nit ki day bàyyi bànneex, day bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu bakkanam ak bànneexu yaram yépp mu arrêté ko. ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ci benn xadithul qudsi di nettali ne kullu amali ibni aadam lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. suñ boroom nee na jëfi doomu aadama yépp, jëfam jëpp ñeel na ko, waaye koor moom man maa ko jagoo, man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. ndax aji woor ji day bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi mbooleem xeeti bànneexi bakkan ngir sama jëmm. kon kii bàyyiwul, ki nga xam ne moo doon fa ci kanamam ba am lu ko ca fekk, kooko bàyyiwul ma ngay sàkku bànneex. te suñ boroom nee na ki woor day bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu bakkanam ngir man. kon foofu la ko boroom xam-xam yi teg ne bu nit ki fooyee ci kanamam ba man yu génn, su boobaa day fay bis, waaye du kafaara su paree tuubal boroomam tabaraka wa taala. loolu anam la. geneen anam gi mooy génnewul ci sagoom, dafa gént wala mu tiit. ndax léeg-léeg nit ki mën naa tiit man yoom génn, loolu boroom xam-xam yi wax nañ ko. léegi su fekkee nag ci anam yooyu la génne, kooku amu ci nekkul ci sagoom, la génne man yu ba du ci sagoom, moom defu ci doonu ca dara. dafa tëdd gént wala mu tiit man yu ma génn, su boobaa boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne kooram yàquwul. day dem sangu ji rek daal di continuer kooram, waaye loolu taxul mu yàq koor. ndax suñ boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ne walaysa alaykum junahun fi ma axtatum bi walakin ma taammadat qulubukum. yàlla mi ngi wax ne du ngeen am bàkkaar ci li nga xam ne sabab lu wu leen ko, waaye bi mu ñëw mënu leen ci dara. comme ku gént, kooku moom mënu ci dara, dafa gént. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne kii nelaw wala kiñ forcé ci defloo ko mbir, kooka yàlla teggi na ci moom xalima. li feek muy nelaw wala ci ca lañ ko forcé ne ko def ko, buñ ne ko woon tey
tubbil neel nekkatuma jullit teg jaas ci baat bi mu ne nekkatul jullit kooku du waxam jooju duñ ko considéré ndax dañ koo forcé laa ikraha fi diin la yàlla wax nit ki luñ ko forcé buñ ñëwoon sax ne ko forcé ko ne ko fasel sa soxna fase ma du tàbbi kon man su génnee nit ki sabab ko doon fo ci sàkkaraam wala yu demee noonu wala kanamam ba mu génn su boobaa kooram yàqu na waaye day fay bis rek waaye du lele su fekkee nag man bi mu génn nekku ci ab sabab teyu ko moom su boobaa kooka day dem sangu ji rek continuer kooram kon loolu mooy àtteb man yu mu des ndox mi ñuy wax am na meneen ndox mu ñuy wax masyu nag moom it ndox mu weex la moom mooy jiitu man yu moom fi muy génne mooy liy waral ak génnam mooy doomu aadama di fonante wala xeet yu demee noonu muqaddimaat yi muy def kuy jaxasoo bala ngay yooyu mooy sabab masyu di génn nee nañ sax ci boroom xam-xam yi nee nañ ci soxna yi lay ëppe moom masyu moom ndoxum masyu moom nag boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ngir yépp ba mu des imam Malik ngir yépp nee nañ ku ko gis moom masyu moomu sa koor yàquwul ku ko gis sa koor yàquwul dangay dem nga sangu déedéet doo sangu masyu boo ko gisee doo sangu dangay dem nga raxas place bi mu nekk bi mu taq rek moom ngay raxas xaj koog ndox daa di jàpp julli waaye du waral sangu moom masyu kon loolu mooy waxi boroom ngir yépp ba mu des imam Malik moom da ci indi ak tàqale imam Malik dane su fekkee ne masyu bi li tax mu génn nit ki moo ko sabab moo jël xalaatam yépp def ko ca wala muy xool lu ko xaraam di xool wala lu ko dagan di ko xool def ca xel ma ba mu génn ba mu am ca ba mu jële koo ca su boobaa day fay bis bu boobaa day fay bis te dana kafaara dana day fay bis bu fekkee masyu bi rek moo génn day fay bis su demee nag continuer ca ba far man yu fekk ko ca su boobaa day kafaara loolu moo nekk ci risaalat abi zeyd al qayrawaani nee na képp ku bànneexu ci bëccëgu koor moo xam nga foonante wala nga jonjonte ba sa masyu génn te masyu nee nañ leen mooy jiitu moom mën naa génn sax te nit ki du ko yëg moom masyu waaye man yu moom fu muy génn nit ki yëg ko kon imam Malik da cee indi ak tàqale boroom xam-xam yi ngir yëpp moom nee nañ masyu yàqul koor nit ki day dem raxas kanamam xaj yëreem fi mu taq mu xaj ko raxas ko dem jàpp waaye du waral sax sangu moom masyu nit ku ko gis doo dem sangu di farata waaye imam Malik nag moom dafa teengal ci masyu moom ni mu ko gisee da cee indi ak tàqale gu yaatu ndax boo demee ci risaala abi zeyd al qayrawaani ci ngiruk imam Malik la bokk imam Malik moom dane soo ko gisee te la ko sabab di jonjante wala foonante su boobaa dangay fay bis soo jéggee nag loola su jéggee masyu ba ndoxum man yu génn su boobaa dangay kafaara kon loolu mooy ngiruk imam Malik kenn ci dongaam yi di ibn Rushd moom dana déedéet su fekkee nit ki sàkkuwu ko maanaam nekkul di xool dara wala muy xalaat ba masyoom génn kooku moom du fay bis ci li gën a wér du fay bis loolu kenn ci dongay Malik moo xam muy ibn Rushd bu dee keneen ci waa kër Malik muy abi zeyd al qayrawaani ne déedéet moom su fekkee moo ko sabablu ba masyu génn dana nam koy sababloo nag benn mu fonante wala mu jonjonte su boobaa nag day fay bis su ca yemul masyu ba bu yemul ci masyu dong ba man yu génnaale mu kafaara waale te waxoon nañ leen kafaara leeraloon nañ ko mooy day leel juróom benn fukki miskin non day goreelub jaam su ko mënul woor ñaari weer yu tegaloo su ko mënul leel juróom benn fukki miskin kon loolu mooy àtteb masyu ñu déggee ci ne masyu moom du waral sangu ku ko gis bul sangu farata
maanaam raxasal place ba ak fam taq ca yére ya dem jàppi kese waaye du waral sangu moo wad yu ñooyam mooy beneen bi ñu bëgg a leeral beneen ndoxum ñetteel mi mooy al wad yu fi muy génne ndox la moo xam ne su nit ki tuur ndox su tuuree ndox ba pare la koy gis moom wad yu moom du waral sangu moom it nit ki day dem jàpp day raxas place bi day raxas sàkkara si rek maanaam daal di dem jàpp di def ay julleem kon loolu mooy attey ñetti ndox yooyu li ñuy wax man yu ak mas yu ak wad yu nag moom liñ ci leeral moo ci nekk ndax am na saxaaba boo xam ne da ko doon gaar lu bari muy Sahl ibnu Xunayf ndax ñoom lu leen mas a jaaxal rek ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it da ko daan génne lu bëree bari nga xam ne da daan sangu bi daan ko sonal lu bari mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man daal dama koy gis lu bëree bari moom mas yu mii yonent bi ne ko déedéet loolu jërul ngay sangu boo ko gisatee del raxas place bi rek xaj sa yére dem jàppi kon saxaaba yi ñoom amuñu woon kersa ci seen diine ndax dañuy wax ne laa xayaa fi diine moom kersa amu ci bu fekkee ndax dafa nekk ne nit ki lii tax ak jaamoom di baax day am ay charte yuñ koy tegal kon lay tax charte yooyu mat bañ mën koo nangul ak jaamu yàlla am na koy fexe ba di ko ittewoo lu mu ci xamul mu koy laaj te bañ caa am kersa ndax bari na luñ leen di wax di leen tuddal ay saxaaba nga ñoom lu leen mas a dal rek duñ am kersa ci seen diine dañuy daw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko kon Sahl ibnu Xunayf da daan gis moom mas yu lu bari waaye da daan def heure bu ko gisee rek dem sangu ci bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko yonent bi ne ko loolu mas yu la rek boo ko gisatee raxasal place bi rek xaj sa yére dem ko jàpp continuer sa koor kon loolu mooy àtteb ñetti ndox yi ñuy jéggalu ci guddal gi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu